ci suma assistance yaa ngi en direct ci Sans Limites ak Dakar Buzz naka nga gisee situation bi démb ak tey. déplorable ginnaaw bañ leen masoo ba pare. waa di leen masoo surtout yéen tamit journaliste yi sonn ngeen torop si biir salle bi fépp depuis barkaati démb ba léegi yéen a ngi ci ñu leen di masoo ñu leen di gazé respecté wuñ doomu aadama yi waxantuma nag Sénégalais yëpp dans l'ensemble ñun na député yi ñoo si gën a sonn fii situation bi ñoo ngi koy déplore di ko ñaawtu waaw di ko ñaawtu situation déplorable la parce que nga gis doomu aadama boo xamante ne Ousmane Sonko démb nuñ ko def man am na ñoo xamante ne démb woon nañ ma sax nekkuñu Pastef nekkuñu bokkuñu si benn parti mais ay magam jëmm laa la wax ay kilifa mais dañ doon jooy ndax lu ñu def président Ousmane Sonko lii nag ñëpp a ngi koy ñaawlu di ko pamti di ko jéem a humilier mais mënuñu ko humilier dañuy sonal seen bopp président Ousmane Sonko dañuy sonal seen bopp mënuñu ko humilier ñu nar a humilier kay xam nañ seen bopp mooy Macky Sall bi nga xamante ne warut a samp ndëndam si 2024 bii nii te du candidat. d'accord avant ñu ñëw sax ci Ousmane dañuy ñëw ci yéen ñi nga xam ne ay honorable député ngeen gis nañ ngeen def seen écharpe waaye chaque fois dañ leen di gazé loolu itam ban taxawaay ngeen ci am. sonn démb fu ñu nee nii nag instant bi ni man nii kii dañoo gazé ba nga xamante sooy dox da ngay miix ba pare am ay envie de nausée respecté ñu échappe respecté ñu institution respecté wuñu dara gis ngeen démb man mi si boppam bu ñu génnee si tribunal bi si hall bi tribunal foofu lañu commencé dóor dañu gazé si biir hall bi bu ñu paree si hall bi ñu ne ñoom ñoo ñu tànnal fu ñuy jaar ñu dem di wut fu ñuy jaar ñu bañ ñu ne tant que Mame Mbaye Niang génnul ñun duñu mën a génn Mame Mbaye Niang di kii sénégalais voté ko teg ko fii ñu fal ko mu nekk ministre ñun ñu nekk ay élu du peuple ñu nar a génn ñu ne doon gendarme yi tëj buntu yi ma damaa escalader grille ñu téye ma si la xaw ma ne damaa inconsciente entre temps xaw ma lu si des te ñoo ngi takk écharpe di ñu gazé si biir laa la wax nii si biir tribunal bi complice avec gendarmerie ak seen ministère de l'intérieur comme moom respecté wu ma ko sax du ma ko sa tudd d'accord léegi ñu ñëw ci substance yi nga xam ne ñu naan bu toxique la bi ñu jox président Ousmane Sonko alors depuis suba ak léegi état de santé bi naka la demee waaw ñëwoon naa fii léegi pour dugg mais malheureusement dañ ma ne mënumaa dugg mais maa ngi dégg ay écho quand même xaw na stable moo ngi nelaw waaw xaw na stable moo ngi buñ ko sotti li daal ñoo ngi koy interpellé monde entier lu ko dal seen responsabilité la lu ko dal gendarme dañoo bëggoon liquider président Ousmane Sonko dañoo bëggoon liquider Guy Marius Sagna rey la loolu lañ bëggoon parce que Guy Marius Sagna bu muy dugg si biir tribunal bi dañ kaa téye toog na lu ma 30 minutes ñun fu ñu toogoon man maa jóg jox ko mu toog noonu mais mënul xippi bëtam yi moo nga xonk tuy comme kaane yaram yëpp fi yëpp a lakk côté épaule yëpp a lakk kenn xamul lan lañ leen sotti moom bu nekkoon ginnaaw yàlla yonent bi ak Guy Marius Sagna lu mu ko protège président Ousmane Sonko côté dañuy ne ici repose dañuy wax mais du président Ousmane Sonko la ñuy wax. d'accord conférence de presse bi nga xam ne bëggoon ngeen koo def dem lu itam fii ci siège u Déthié Fall ñu tere leen ko Mame Mbaye Niang naam bëggoon na def mais xëccoo mu am seen biir ba defuñu ko loolu itam c'est à déplorer ko. xam nga leader yi waroon nañu leen bàyyi ñu def au moins déclaration parce que gis nga si leader yi ay ñenn ñi ay mag lañ ñun ndaw yi lu ñu mën di daw di xeex di dóorante ñenn ñoo ngi fa comme suñu jëlee par exemple le doyen Habib Sy kooku xam nga yenn yi mënu ko mais au moins ñu permettre leen ñoom journalistes yi ñu taxaw ñoom ñu exprimer seen mécontentement mais du gendarmerie bi di leen xañ di leen gazé et puis c'est du gendarmerie boole seeg ay bandits di ay milices ñu nga xam dañ lay recruter ci salle de sport yi Antoine Félix Diome nag dafa wàccee Sénégal institution Sénégal ba 6 heures Antoine Félix Diome dafa war a démissionner moom place am du fii Antoine Félix Diome kenn xamul fan la ban dëkk la jógee mais du sénégalais c'est pas un sénégalais dafay mbuba kii Sénégal mais c'est pas un sénégalais dafa war a démissionner man maa ko faatu ba Antoine Félix Diome yow da ngaa war a démissionner yow amatoo place fii si biir Sénégal fii nii bandi nga faiseur de trouble ki nga xamante ne moom mooy indi trouble fii si biir Sénégal fii parce que soo bàyyi sénégalais yi kese dinañ dem gunge président Ousmane Sonko mu dem si procès si jàmm salaam te ñibbisi te dara du am mais comme yow dañ la jox institution pour nga mun éliminer président Ousmane Sonko moo tax ngay def mais président Ousmane Sonko mënaloo ko daal tuuti nga ci na sa taay tuutee noonu tuuti nga pour éliminer président Ousmane Sonko yow Antoine Félix Diome. Pape Malick Ndour dañ koy bàyyi xale yu ndaw yi moom xale yu ndaw yi lañ koy bàyyi dafa ne jeunesse bi du ñu génn waaye war naa rus moom dafa war a démissionner Pape Malick Ndour si boppam dafa war a démissionner ak ñoom yu muy Rose à lèvres yooyu dafa war a démissionner moom fii de place am waaw moom place am xam nga fan la na dem kenn xamul soxlawuñ ko fi sa biir Sénégal léegi nag am na beneen bu may wax mooy nañ ñëw ci Ismaïla Madior ba pare Ismaïla Madior moom te du moom moo fi woote woon di ne 3e candidat doon nekkoon professeur xaw ma lan di ne institution constitution mayewul ku def 3e candidat bi mu change ñooñu ñëpp seen bagage seen gàngara góor yëpp dañ leen jox xaalis ñuy wax bëgguñu Sénégal c'est que dafa am ñun ñoo xamante ne dañoo jóg suñu leen joxee xaalis jox leen ki ñuy changé wax léegi lii nii suba ñu sexal ku dulem nga changé waat loolu c'est pas du patriotisme c'est pas un patriote ñoom ñëpp dañoo war a démissionner
léegi da ngeen baal ma damay wax Antoine kii Suzanne Camara. allez-y. Suzanne Camara yëkkati na kàddu yu doy waar démb ci Seneweb. waaw kay Suzanne Camara si boppam. te du neen nañ dem taali kër Ousmane Sonko taalaali Ousmane Sonko. moom nee ko mu génn moom xam na ni fii périmètre président Ousmane Sonko périmètre am du fa jeg moom balaa moo ñëw dañ koy def pëndax dañ koy tàgg mu jeex tàkk moom ak kii moom Antoine kii Suzanne Camara amee Suzanne Camara te ñoo ngi koy tëkku nag na bàyyi wax yu muy wax yu ñaaw yi nga xamante moo ngi koy yëkkati di ko teg si ndox président Ousmane Sonko di ne nañ dem rey président c'est la deuxième fois mu koy def defoon na ko benn yoon kenn jëliwu ko